mbokk yi on s'est beaucoup battu pour un projet te projet boobu mooy sauver le Sénégal réaction bu honorable député Guy Marius Sagna ci lu ñeel njëndum oto député yi honorable député Guy Marius Sagna day nee na mbir moom mi day ay fan a ngi nii ñu ko ci interpellé wala bokk ay semaine a ngi nii ñu ko ci interpellé jaare ko ci mbooleem réseaux sociaux yi nga xam ne ma nga fa am na ñoo xam ne daal ñu ngi koy laaj ngir bëgg mu wax ci mbirum jëndum oto yi mu ne nag ñi may laaj am na ki ñoo xam ne xam naa seen bëgg-bëgg de mooy yàkkamtu lu may ma génn wax ngir def erreur ngir nag ñu mën caa sukkandiku ngir wéyal seen ay propagande am na itam ñeneen ñoo xam ne itam xaaruñu lu may bëgg a xaraamal mbir wala bëgg koo ñaawal bëgg a sukkandiku ci man ma ànd ak ñoom waaye daal nee na ñooñu ñëpp kum ci man di doon ñi may interpellé ngir bëgg ma wax ci ñoom ñoo ñii damay ni fàttali rek ne ay ati at nekk nañ ko ci bopp réew mi waaye lii nga xam ne moom la fi ñii nekk di def 10e ba sax ñun defuñu ko foon muy président Diomaye ñi mu àndal ñoom ñi nga xam ne dañoo mës a prôné panafricanisme ak itam wàllum rationalisation li ñu nekk jamono ji comme di def wuute naag lool ñoom bañ fiy nekk fukki at te defuñu ko kon ñoom buñ may interprété ci mbir mi ngir bëgg ma wax ci du seenu ñu ba tax ñu koy def waaye propagande la ñu bëgg ak itam bëgg politique bëgg maa dëgërloo waaye nag loola nañu xam ne duñu ko amee ci man terewul nag ñii fi nekk di góorgóorlu ñu góorgóorlu waaye bu ñu gënee góorgóorlu itam mu baax waaye daal comprendre naa ñi nga xam ne ñooy wax terewul nag mbir mi incha allahu rabbi dinaa ci kër samay kàddu dinaa ci wax li ma ci xalaat ndax yàggatul sax dinaa nag def bilan juróom-benn weer yu njëkk yi nga xam ne en tant que député 15e législature li nga xam ne kon jotagoon naa ko liggéey waaye daal ñi may interpellé ñëpp ci réseaux sociaux yi ngir bëgg ma wax ci ñu bari xam naa seen démarche am na ñoo xam ne propagande lañ bëgg a def ci mbir mi bëgg ma daal kon daal dëgërloo ngir bëgg ma wax erreur ñu mën caa jaaree ngir wéyal kon seen propagande am na ñoo xam ne itam daal dañoo am position politique ci mbir yi bëgg itam ma wax ngir ñu ma dëgërloo ci man waaye comme ci man doon rek na xam ne mbir yi nañu xam ne dinaa ci wax waaye itam bu may wax dinaa ci wax ci li nga xam ne moo koy jaadu am na ñoo xam ne ñi ngi bëgg ma wax waaye tax li ñu bëgg ma wax lépp du seenu jub ak seenu baax tax ñu bëgg ma wax ndax nekkoon nañ ci bopp réew mi lu ëpp lii fi ñuy nekk te ñii fi nekk benn 10e bi sax daal li ñu fi defagun ñoom bi ñu fiy nekk 10e bi sax defuñu ko te ñoo fi nekkoon kon bu ñu ñëwee tey di ma interpellé du seenu juba tax ñu may interpellé lu ñeel mbirum jëndal député yi ay oto am na ñaari sociétés yi nekk ci réewum Sénégal yi jëngu ci wàllum jënd ak njaayam oto day jàpp nañ ne dañ leen a kon écarté ci mbir mi waaye bala ñàkkale xabaar bi ñu dalal suñu partenaire bu yees bii di Ndayane Solaire di société boo xam ne moo di jëng mooy gérant bi ñoom nag dañuy jaay lépp luy ay pneu solaire waaye itam ay onduleur ak itam ay batterie lithium 5 kilowatts 10 kilowatts 15 kilowatts 30 kilowatts ba sax 50 kilowatts waaye itam ay batterie haute tension lu ñuy itam wàllum installation forage ak itam ay variateur téléphone yu yëpp kon jàppandi na ak ñoom yéen ñi nga xam ne yéen a ngi ci àll yi itam ngeen yittewoo ay forage ngir ay installation mën nañu leen ko installeel waaye itam nag defal leen sax ruxsa ak yombal maanaam daal ngeen mën koo nag fay ci wàllu moratoire contrat nag ci lay jaare képp koo xam ne yittewoo na leen mën naa jaare ci seen numéro yi 78 187 50 38 wala 77 509 50 59 40 wala sax ngeen jaare ci numéro bii di numéro bu nekk ci Europe 0033 641 860 811 kon mooy numéro yi xam ne ngeen jaar itam ngir mën a jokkoo ak waa Ndayane Solaire lépp lu ñeel mbirum daal courant ak ndox rek daal kon jàpp na ci ñoom ci wàllum solaire ak wàllum forage dogal yi nga xam ne jël nañu ko ngir jox député ay oto gën leen ni oto assemblée nationale kon daal di koy fas yéene def président assemblée nationale daal di kon lancé appel d'offre bi daal dina itam juraat coow ndax daal am na ñoo xam ne dañuy yëngu ci wàllum njaayum oto di ay sociétés yi nekk ci réewum Sénégal di CCBM bi nga xam ne kon Serigne Mboup moo ko jiite waaye itam EMC bi nga xam ne Mbaye Guèye ñoo ko jiite ñoom de daal dinañu jàpp na kon daal mbir mi dañ leen cee beddi dem nag tànn ay daal entreprise multinationale yoo xam ne daal bokk na ci mel ne CFAO ak yeneen yoo xam ne kon tànn nañu leen loolu la ñuy jàpp ne kon jaaduwul tax nañ kon daal dañuy dem kon saisir Pierre Goudiaby Atepa di président du club investisseur sénégalais ngir nag daal contesté lu ñeel processus bi nga xam ne moom la ñu teg jàpp ne daal kon jaaduwul ñoom daal ci lettre boo kon ñu bind ñi ngi kon sàkku wàllum transparence ci doxalin yi daal publication daal la ñuy jàpp ne moo am publication systématique boo xam ne am na ci lu ñeel appel d'offre yi nga xam ne daal mel ni daal mbirum politique kon da ca daal de rax lu ñeel mbirum achat public yoo xam ne daal bëgg nañ ñu gën cee daal doxal mbirum patriotique ndax dañoo gis ne daal dañoo lancé appel d'offre yi ba noppi génn leen ca
daal di nag privilégié ay entreprise multinationaux loolu nag kon neexu leen tax kon ñaar di koy dénoncé